ne ko man ak coalition ñun ñëpp 45 waaw 44 voilà nee na 33 yi ñoo ànd ak moom doxal Sénégal Diop carte nee na 11 yi ànd ak Boubacar Camara benn abstention benn Diomaye te foofu pour Diomaye bi ko ndax la preuve en est que nit ñi biñ noppee même Boubacar Camara mi gagné moom fi mu dem sax ñun biñ paree ba ñu gisante xel daje kon ngay xam ne loolu lan lay teg mooy wax na lu dul dëgg te lii moom moo ko firndeel léegi nag loolu mu dem damay wax nit ñi ñoom dafay ñoom ñaar lu dagg morom jalay teg du ma ci fiat comme moom moo am osé ne Macky Sall depuis 11 mois ñu ngi waxtaan te 11 mois yi boo ko nattee mu yóbbu la ca avant élection yi kon ñi masoon a voter Idriss Seck yëpp dóor na leen maanaam ku masoon a voter Idriss Seck da ngay gis ne dóor na leen ah micro waaye dinaa bëri jàpp voilà mas na dóor na leen kon lu tàgg li wolof di wax lu tàgg lu ne morom jalay fekk na morom bi ñoom ñaar ñoo xaj na la ci tax ma ci dugg yi la fekk nag comme ci fekk daa bi mo xam sama tur nee na Abdoulaye ñu ko jàngal jaay ko nga saa yi tudd wàdd rek ay bés la gën a ñaaw gën a bokk mu tudd ko bu dee lu baax nga dégg mu ne ba ma nee Abdoulaye Wade mais nee na Abdoulaye bi mi ko jàngal jaay ci politique nee na ko gone bu la tooñee da nga koy jéggi du ko bàyyi kon damay jéggi Diop carte bu ma iti parce que man damaa bokk ci Sénégalais yi nga xam ne voté wu ma ko woon daal opposition la bi ñu dajee ñoo nekk dañoo wax ne bu ñu reconnaître élection yi te biñ paree gis nañ ñu ci teg kon loolu bi mu amee léegi nag mouvement bi lay santé ku mel ni Ibnou Sow mu taxaw wax ma ne ma dañoo am ñu naroon dem ci Boubacar Camara sax moo gagné nag man ko wàcc daanoon ci gën a nga ci Sonko lañu woowoon te ñun ci Sonko lañu nekk ba tey te bu ngeen ñëwaatoon li fi nekkoon li gars yi dañuy ñëwaat rek wëyal te ñeneen sax danañ ñëwaat mu ne ma xaaral ma dem waxtaan ak ñoom bi mu waxtaanee ak moom ñëw ne ma saa yow day xaw ma lu dox sa digg ak gars yi mais gars yi en dynamique ñoom ñëpp a nangu ne nañu dem ànd ji ak Diomaye président ah nit nag du la gën a gore ma daal di ànd dox suñu benn soxna su baax xamante professeur Amidou Daal nga xam ne li gone yi di wax ko naan Sonko naaw fekk du ko bëgg bu ko nit masaana wax daf ma daan naqari yan saay mais ci waa ji laa xam ne li gars yi waxul dëgg ndaxte Sonko récépissé Amidou Daal crédit la demee moom moo ko porté candidat yi moo ne Diop Carter ak ñun ñoo njëkk a investir Sonko kon amaana su fekkoon ne maanaam ñun ñi ngi ci woon ba nëgëñ amaana Sonko xelam mën naa dem ci mu utiliser récépissé doxal Sénégal parti doxal Sénégal bu Diop Carter te bu boobaa ku la wor te ñu taxal tegal ko ay mën koo tegal milliards wala ñu parce que gars yi nag li leen Sonko jaral pour sànq muy caaxaan kon yàllaa ci musal Sonko léegi nag bi ñëwee ñu waxtaan ak Amidou Daal mi nga xam ne ci moom la Sonko demee woon ci yëpp muy crédit mu recevoir ñu waxtaan mu ne ma yéen ni ma leen gis ak seen taxawal ay ante yu bëri ngeen comme ñun waa la poste ay nit yu bëri ñoo fa daje est-ce que kon duñu leen jël naa ma ne ko sëñ bi ñu ne ma ne ko ñun jamono dañoo yàq dañoo dem ba yàlla wan bi parce que ci xat-xat si ngay gis ki la bëgg léegi ndongo la wax bala ngay xam ki la bëgg nga nekk ci jafe-jafe ñun dañoo dem ba jamono wan kan moom ki gore ci ñun ak ki goree kon Ibnu ñun doy nañ man mii di wax ak yéen mouvement bi ma jiite keneen koo xam ne ñoom dañoo di seet liggéey bi mu génnee fekk mi ngi woon à détention bi mu génnee damaa puus ne ko yow yaa koy jiite parce que man bëgguma di jiite parce que élection libre la bu ma presse bi soxlaa damay dem feneen ak feneen bu ma soxlaa damay dem jiite ñun dañoo war a tàmm xool ku baax jox ko mbir teg ko bët su juumee ñu jël suñu yet dóor ba mu tëdd bu ñu koy def léegi réew mi tege ci yoon parce que réew mi na ngeen xam ne yéen la ñun la ndaw ñi Sénégal mën naa gën a dox Qatar organisé na coupe du monde bu jàpp organisation boo xam ne moo gën a jaar yoon yeneen dëkk lan moo ko may ay koppar yi lan moo ko may jariñoo ay ballu mbindaare mooy ay ressources naturelles Sénégal am ci lu ëpp fanweer ñett rek la ci Qatar am développé ba nit mënu faa lekk asaka doomu Qatar mënut a lekk asaka biir Qatar asaka am dañ koy génn wala étranger nañ ko te Sénégal ko ëppale fuuf ndaxte lenn lay am ñaar yi ma ciy gën a kii muy jëlat sore muy pétrole ak gaz Sénégal am pétrole am gaz am or
am L-minute am basalte am cobalt am acide sulfureuse am sable ultra-sulfureuse mooy li nga xam ne moom la ñuy wax suuf soo xam ne da nga koy fekk mu jale nii rek nga keef xam nga keef mag wolof li muy wax keef mooy nga toon ni dara rek daal di dem yóbbu xam nga lu ñu ciy defar verre yi ci immeuble ak verre yi dem ci panneau solaire moom lañ ciy defar maanaam amul dara looy gas wala nangam da ngay def rek tëgg lompul bi Sénégal am na Sénégal am na lithium Sénégal am na diamant te kenn gisul yéen ñii bu ñu utiliser xaalisu Sénégal TVA sax Sénégal waratu ko fay maanaam Sénégal waratuñ fi def yi taxe pour ko dundee moo tax bu gars yi góob di ndamoo naan douane def na nangam fu ñu la nekk douane def na tant de chiffre d'affaires xamal ne ñun ñu ngi dee di gën a terre à terre pour ma wax ko ñëpp gis ko rek bi nga xam ne moom du làmbatu yéen ñëpp xam ngeen ko muy làmb ji fi ñu koy tëggee Arène Nationale Matar Ba taxawul fii kàcc ñu kàcc yu rëy ne 32 milliards lañu def fara ya nag siin ñëw ñu defar xewamaay bu rëy maanaam ambassadeur siin ñëw ñu immigré mu pare ne 8 milliards lañ ci def moo ko may Sénégal 8 milliards léegi kon bu xalaat yi doon bëre parce que dënn tàng ñun am leen naqari ñu dem ba arène bi ba mu nooy loolu ñaata la ñu 8 milliards waa léegi ku toj 8 milliards toj baaxul parce que alal gis ñun ñoo ko moom suñuy kii la BRT yooyu yëpp kenn waru ko yàq mais arène bi buñ ko tojoon tey gone yi yàlla xëy ñu toj ko ñaata lañ toj 8 milliards ki toj 8 milliards ak ki tojee 32 milliards bu dàq toj laaj naa leen ko lii moo leen tee développé kon alalu Sénégal ne serait-ce que waxuma sax li fi feeñaat nii nanga mais budget bi fi mu yem rek nga xam ne suñu ay suñu ay essence lañ ciy jënd nga xam ne litre essence ñaar téeméeri ñaar dërëm lañ lay doon moo tax budget bi yegg 7000 milliards ak bor yi ñu leb 7000 milliards bu ñu ko tegoon fi ñu ko war a teg képp bañ koo sàcc maanaam bañ cee caaxaan maanaam defar la benn tali mën laa defar BRT te fekk 150 milliards moo ko war a defar ma joxe exemple ñu daal di ñëw ne la 300 et quelques milliards loolu bu ñu ko deful woon maanaam kon fi BRT bi jaar yëpp war maanaam fi ma indi terre bi ñu ne la 1400 milliards loolu moo gën a yamamaay terre bi moom catastrophe pour ma wax la bu ñu ne la terre bi presque 1400 milliards Afrique du Sud même société bi ñuy wax Alstom la Afrique du Sud woo ko xam nga ñaata la ko Afrique du Sud jox 2500 milliards Afrique du Sud dafa am fer comme ni Sénégal amee fer fale bi mu ne ko ñëwal sama dëkk utiliser sama fer ma fay lu 2500 milliards xam nga ñaata tamit 600 trains ñun 15 trains 600 trains yooyu 400 et quelque man laa gisoon amoon samay calcul mais daal dafa dogal ni ma jàkkaarloog yéen laa jàkkaarloog ak Ndéné Sall mu confirmé ko ne ma pour ma xam ne Alstom société bu baax Alstom Afrique du Sud 600 trains la ma ne ko 600 la mu ne waaw ma ne ko confirmé ko mu ne waaw ma ne ko waaw kay kàccoor ma ne ko ci ñaar mu ne xëy ma ne ko 2500 milliards mais dafa fekk ne ko ñëwal ci sama feeru dëkk nga utiliser sama feeru dëkk defaral ma ci ay boppi saxaar samay gone yu dëkk ñoom li ñuy wax compétence transfert bu ko defee du ñu mbëkk naan Barça wala Nicaragua bu ko defee boo ko fi defaree boo demee akas ñëw ay at samay doom yi dëkk di defar train xam nga machine war bi ko fi tubaab bi indee tàmbali koo defar di ci initier tëgg ci jamonoy Senghor tëgg yi dañoo mujj defar machine war machine u arara yi ñuy jiyee gerte ak bopp gol naa yooyu xamu leen ko parce que lu ngeen waa àll yooyu bi ñu ko indee ba koy defar suñuy tëgg dañ koo mujj di ko mën a defar bu yàgg doo jaay vacances agricoles patriotiques ko fi Ousmane Sonko indee machine am na ci benn machine boo am na benn vidéo bu may waxee ak Diomaye xëy na looloo tax gars yi yaakaar maa ngi Pastef tax Diomaye bi ma defee discours ba pare ne ko mën nag bokkuma Pastef boobu sax maa ngi PDS mu ne ma xaw ma kii kan la waaye mokkal na saari Pastef li ma dégg muy réer di diri bu dul ñëw Pastef dana ma bett moom xaj na làmmiñam am na baat mais Diomaye ba léegi dugguma Pastef nag tamit loolu te maa ngi leen jàpp mais loolu li ci am solo li ma def